Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et vérifiées. Asalaamaaleykum mbokk internet yi nga xam ñoo toog di seetaan Diaspora 221 ak yi nga xam ne rek mooy Click Dakar 221 amaat mbégte ak contentement saa su nekk di jàkkaarloog yéen ci seen site d'information yi nga xam ne rek nee naa actualité à temps réel lañ koy joxe ba tax na tey ñu ngi fi nga xam ne rek suñu kër maman Selbé Ndom foog naa ni kii kenn dootu ko présenté ci réew mi ak bitim réew maman nuyu naa la. waaw di wax a'uuzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim maa ngi sant yàlla rek sant yàlla bi may sant yàlla sama borom xam naa fu mu commencé waaye xaw ma fu mu yem di julli ci sangu-sang yi muy Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam di ziyaare waa àdduna bi yëpp Click Dakar surtout àdduna bi la ñëpp a koy seetaan Diaspora 221 aussi ñëpp a koy seetaan ñu ngi leen di ziyaare bu baax ñu ngi ziar ñëpp. macha allah ñu ngi ziar ñëpp aussi ñun tamit ñu ngi lay ziar bu baax a baax maman ku ne xam ne ni jamono ji actualité bi ci réew mi du génn lu xam ne rek mooy ci CAN bi ku ne gis na match Sénégal bi ni mu demee gis na CAN bi ni mu demee fee sa Côte d'Ivoire Sénégal daaw mu jël coupe bi ren mu toog 8e de finale. waaw loolu kii la rek ki àndoon ak moom daaw bi nga wax. daawaati jéeg la. waaw ki àndoon ak ñoom. yëkkati xaalisam def ci. bi yoon moo croiser bara di xool ndax bokk na ci réew mi wala bokkul ci réew muy Selbé Ndom mii nga déplacé. bouger ñëw ci moom. ren maa tey sama loxo. su ma la déggee mooy bi ñuy jël coupe bi daaw géej da nga àndoon ak ñoom ren àndoo ak ñoom. waaw commencement ba fin. man maa jël sama xaalisu bopp. Macky Sall joxuma dërëm. keneen ak keneen. Matar Ba mi nekkoon ministre joxuma dërëm. bañ naa ko ba li ma doon def yëpp billahi wallahi tallahi def naa vidéo barakati laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullah def naa vidéo envoyé ko Matar Ba dégguma merci ba ma am coupe bi ne suba la final bi woote naa palais ñu ne président Macky dafa tukki boobu sama poos wàcc na ma bëggoon ku ma dimbali garanti leen ci billahi wallahi tallahi damay am coupe fexe naa ba ñu am coupe boobu ba tey dégguma kenn faalewu ma te ma nekk jigéen ñu waroon maa dimbale yore seen xaalis di ko jox yeneen i sëriñ yoo xam ne mënuñu leen importer dara ci réew mi moo tax bi yoon ma ne naa croiser de bara seetaan ba xam bi yoon est-ce que comme bay passé ki nga xam ne rek moo nekkoon ministre des sports Matar Ba la woon ren mu tombé ministre des sports bi nekk ki nga xam ne rek mooy Lat Diop est-ce que kon essayé nga contacter Lat Diop. maanaam ministre am na benn ministre des sports bu ñu tabboon. ma woote mu jox ma Ali Mané. numéro lañ ma jox ma woote mu jox ma Ali Mané c'est mon frère. waaw booba tey déggaatuma ko te man nag mënu may daw di topp ci ay nit. te yàlla nekk fi billahi wallahi tallahi jullit laa lii rek laa am billahi wallahi tallahi du ma daw topp ci kenn te yàlla nekk fi ñoom ñoo war a xam Selbé mooy kan ndax président Macky moom mi fi nekk tey en 2009 nee naa ko tu seras le 4e président de la république Macky Sall kii Ablaye Wade mii bu fa jógee yaa ciy topp Macky Sall téye sama ñaari loxo billahi wallahi tallahi kon maanaam ñoom war nañoo xam Selbé man nag jigéen laa xaalis boobu ma ci dugaloon terrain laa bëggoon a jënd Touba ndax ñun ay murid lañu ngay dem di màggali chaque jour di dal fenn da ngay bëgg ñu lay dalal dama bëggoon a tabax foofu mu gis sama xaalis ne naa ko def sama réew dara ñoru ma vidéo yaa ngi fi lépp a ngi fi ma jël sama xaalis def demee quart de finale lañ ma indil coupe bi tegal ma ko sama kaw laal may dem jënd ay t-shirt quart de finale ay Lacoste demi finale Lacoste finale ma def vert toujours bi ñuy finaalu dama naan na Sénégal sol lu vert Sénégal lu vert rek la bëgg waaw kenn dimbalewu ma moo tax bi yoon ma ne naa xool ba xam ndax man ci réew mi laa bokk wala bokkuma ci. maman Selbé sama loxo bi yoon yaa tee sa loxo mais gisoo woon ni comme bi yoon même bu fekkee fond bi nekku fii ngay sénégalaise comme ni nga ko waxee nga nekk doomu juddu réew mi comme ni nga ko waxee léegi jotul woon même boo fekkee jotoo ñi nga xam ñooy waa fédération wala ministère nga def vidéo yoo xam nga ni àddina moo la bëgg réew mi moo la bëgg nga wax ñi nga xam ne ay sénégalais lañ ay patriotes lañ réew mi bëgg nañu réew mi ñor na leen ñu jàppale la pour ñu jëm jëli ndam li. maanaam man Selbé Ndom dama yàgg a wax Macky Sall musuma faale gouvernement mosuñu ma faale te nee naan billahi lazi la ilaha illa huwa yàlla du fi nekk may daw di raamal nit di topp nit mënuma lool ndax dama di gor dama di sëtu buur nekk sëtu wàlleyu doon taalibe Sëñ Tuuba di gis Cheikh Ahmada Tijani
di gis Cheikh Omar Fouti di gis maam Baye Niass di gis maam Limaamul Mahdi di gis sëñ Babacar Sy di gis Seydil Hadji Malick Sy ñoom ñëpp ñu nekk samay xarit yàlla defal na ma sama loxo bi nuyu na Cheikh Ahmad Tijani billahi wallahi tallahi sama loxo bi nuyu na Cheikh Omar Fouti Cheikh Ahmad Tijani moo ñëw ba ci man billahi wallahi tallahi waruma dara massa fajul góom waaye dina sedd xol dama gisul dara ci gouvernement bi yi ci sonn jël sama alal def ci ba ñu am coupe am na ci koo xam ne dafa waxoon bu ñu amee coupe dama lay ñëw jël si fii yóbbu la ci président boobu ba tey Macky Sall gestuwuma faalewuma gouvernement am la même chose te ma jëloon sama alal def ci ma ne woon nag maa ngi leen di xaaraat dama waxoon maa ngi leen di xaaraat ba beneen yoon yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko match yi 3 premiers barki Seydina Mohamedine dama demoon biir Dakar côté place de l'Indépendance fa laa demoon ñooñu laaj ma premier match bi ma ne ko dañuy gagné barki laa ilaha illallah ma ne tiituma dañuy gagné mais waxuma ci benn média site bu ne woon na ma ne duma wax deuxième match bi ma ne dañuy gagné troisième match bi ma ne dañuy gagné quatrième match bi billahi wallahi tallahi ku wax beneen sarax lu dul ginaar dëgg ginaar kese si moo doon sarax bi conseil bi la moo tax génnoo non du ma ko génnee sama dërëm du ci dem waaye ndax damaa jël li ma amoon yëpp des ci nit ucc Wally Seck moom ma fi may yónnee ma kam ñu net fukki saako ceeb ak juróom-ñett ku dul Wally Seck ci réew mi àdduna bi barke laa ilaaha illallaah kenn mayu ma ci benn saako ceeb man nag dama di gor mënumaa wër fu nekk naan leen di tàllal loxo dama di jigéen 12 ans laa génn sama kër baay ne ko noppalu idaale xam na sama papa bu baax dama di gor mënu may taxaw fu ne di tàllal sama loxo li ma mën mooy taxaw wax jëkkati sama doole dem ci ndax xam naa ne lii damay gañe bii kenn gisuma ci benn site ma wax mais ginaar googu li ma jënd ëpp na ginaar waaye damay xool ndax man bokk naa ci réew mi wala bokkuma ci réew mi rek. d'accord mais Tata Selbé est-ce que tamit yow tamit réccu woo li nga xamante ne tey moom moo am lu toll ni équipe nationale Sénégal tey sarax bi nekkoon ginaar ki sa génn est-ce que réccu woo tamit defet bi ñu am. non parce que dañoo seet ka ñu waroon jàpp téye ko xam ne kii amul yaay amul baay yàlla moo ñu ko wàcceel mu doon sénégalais fier de l'être ñu waroon koo téye te téye wuñ ko sàggane ko faale wuñ ko lijjanti wuñ ko leen de lañ ma lijjantee woo ma brigade de recherche ci corona amul ndax Sénégal lekkuñu jaan lekkuñu jiit lekkuñu jinax buy dund loolu yëpp kenn lekk ko kon corona waru fee am ñu dagg loolu yónnee ko Diouf Sarr ñu jël si déedéet dañ ma convoqué ok xale bu ndaw boo xam ne mën naa ko jur naan ma ndax yaa wax lii mën na ko maa ko wax de waaye dañoo waroon a génne intégralité bi fa mu commencé ba fu mu yem teg ko di ngeen xam fi ma waxee mun naa ma am nga droit jël avocat ma ne sama rakk buñ may tëj nga dem ñibbi amul problème waaye wax dëgg yàlla maa ko wax te waxewu ma ko dara loolu de la ma gouvernement Macky Sall mënal jox ma convocation yóbbu ma brigade de recherche xale bu ndaw di ma enquête dañ maa sagalul dara dañ laa sagalul dara foog naa ni foofu dinañ fa gën a xuus ndax ba tey maa ngi ci la nga xam ne rek mooy actualité CAN bi tey ñuy dégg ñu bëri ci réew mi war a ñenn ci borom xam-xam yi ne li gagné Sénégal bi ci biir réew mi la jóge est-ce que d'accord nga ko parce que ñu ngi naan benn lobby sëriñ la boo xam ne waa Côte d'Ivoire ñoo leen fay xaalis jëlee leen Sénégal yóbbu leen Côte d'Ivoire pour ñu gagné match bi. du dëgg sëriñ ci fi wax yëpp billahi wallahi watallahi seen intérêt doo nga leen tax a jóg seen poos moo leen tax a jóg sëriñ yu bëri ñu ngi wax dañoo am sur écoute dañuy am ay xarit yoo xam ne dañuy xam li xew ñëw déy leen ko ñu taxaw naan lii da am na lii dina am fekk dañ leen koo déy Selbé nag amul loolu amul benn journaliste bu may jox information amul benn doomu aadama buy teg tànkam gi suuf boo xam ne mës na maa woo ne ma lii mooy xew billahi wallahi tallahi fan yi déegi nee naa leen asamaan si ñëw yaa ngi ci tëdd dama doon dem Touba talaata bu lay passé sama chauffeur baa ngi ni bu leen neexee ngeen woo ko dama doon dem ziyaare gi sama papa ndax boo amee dara demal ba ci say waajur man séeréer laa ca laa dem tëdd ci bàmmeel bi fëggu ko ne ko ndoom lii xew na ak lii ak lii
yu may dem laa teen xool asamaan si ma ne ko aas mu ne ah ma ngi nii ci biti bu leen neexee ngeen laaj ma ne ko day dina am de wax naa ko Sénégal ba 221 ma ne ko néew yaa ngi nii tëdd ci asamaan si képp ku ma mës a wax ne waxal rek waxal génnal wax ko barakati laa ilaha illallah bi ma juddoo ba tey nit musuma jox information ne waxal ne lii dina am amul. kon yow li sëriñ si wax ne Côte d'Ivoire sëriñ yi ngi jëlee non da nga ko daax sarax bi ñu war a def moom lañ deful. am na benn équipe bu fi amoon boo xam ne ñag yi ñu ngi génn def seeni xërëm di wax Sénégal dañ maa won pour ma gas pax ba mu xóot jël ay soleil dugal ci biir taal ba mu tàkk ma ne fay naa équipe bi Sénégal daf ko dóor li may def dama ko man billahi allazi la ilaha illa huwa lu ma judduwaale la nekkul loo xam ne man dama dem jàng ko fen li ma jàng mooy togg ceebu jën togg suppu kànja maafe gerte doxinu lawbe man yooyu laa jàng wax dëgg yàlla loolu laa foogoon ne man moom laay def métier ubbi sama restaurant di togg su ma gisee ku yalwaan ku amul lu mu lekk ma jël tibb jox ci mu lekk te yàlla rek tax mais opté wu ma woon sax doon seetkat billahi wallahi taala lii laa am comme jullit ndax damay wax ashhadu an laa ilaha illa allah wa anna muhammadu rasulullah jullit laa lii rek laa am mais maa seetaan maa doon xool ndax ci réew mi laa bokk wala li may def dëgg la wala du dëgg. léegi loo ci gis bi nga ko defee. alhamdulilah xam naa ne ci réew mi laa bokk xam naa ne ci laa bokk suñu bëggee nañ ma dugal ca équipe nationale ba naa ca am wàll ñu seet ba xam yeneen coupe du ñëw bii de maa ko indi man xëy na jox nañu ay sëriñ seeni milliards man mi ñu joxal dara billahi sama bët baa ngi def quart de finale balaa demi finale lañ ma indil coupe bi tegal ma ko sama kaw lal ma xëy ni leen damay am coupe woo Babacar kii defal ay t-shirt mu njëkk maa defal bu jaune bu safla bu weex kaamil laa yor mu defal ma bu weex Lacoste xale góor yi ci koñ bi yëpp ma jox leen ne leen fii ngeen di seetaane boobu photo yii moom laa fa defoon ñuy seetaan gagné demi finale ñu dóor finale ma woo jigéen ñi ci koñ bi yëpp génne ñaari paanu yàpp ak t-shirt yi drapeau yi bandeau yi ji bopp brassard yi nga xam ne maa ko jënd sama xaalis envoyé ko Matar Ba man Selbé am sama coupe fii laa doxee passé tournal Yëmbal ba tey réagir sama waa kër yëpp di daanu kenn réagir billahi wallahi wa tallahi ren maa téye sama loxo ndax ginaar jarul ñaari junni maa téye sama loxo xool ndax Selbé Ndom bokk na ci réew mi wala bokkul ci réew mi te Macky Sall moom mi président de la république xaw ma kan xam na kan mooy Selbé ba muy wër di nekk ci naaj bi ma dajeek moom jumaa laay di ñëw di wax ak moom gàdd koor yi di ma téye mu ne leen bàyyi leen ko ci laa ko yuuxu ne ko Macky kii Ablaye Wade bu fi jógee yaa fii toog Macky Sall ngi dund maa ngi dund Pape Samba mi ngi dund maa ngi dund ku ñuy wax gaajo moo ma wax ne Macky Sall dina ñëw Yëmbal dina jaale si Chérif Ousseynou Laye boobu robe basin bu ñuul laa am moom laa sol bu ñu brodé juróomi dërëm laa yore sama loxo xaw ma fukk ak juróom te Macky Sall mi ngi dund maa ngi dund làmm na poosam bëgg maa may ma ne ko baax na ñëw ma pour nga may ma dara gisuma ko su ma gisul Macky Sall du ma dee du ma feebar waaye dafa am loo xam ne dafa rafet te nga xam nit ki 2009 laa ko wax ci sera le 4e président 2010 2011 2012 mu fal ca laa wax ne Balla Gaye dana daan kooka bu dee benn fan sax wax naa fi lu ñuy gis. Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et